asalaamaaleykum téléspectateur Big Deal kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tur di la sant di nuyu Sénégal di nuyu àdduna wal pëng comme ni ma ko daan defee saa su ne di leen xamal ne nag tey ñi ngi jégalu lu bëree bëri dama voyagé woon Chile am lu ma fay def sénégalais yi di ko wax Chili la ñuy wax ñun espagnol yéen sénégalais yi ngeen ne Chili ñu ñëwoon fi nag amoon lu ma fi doon traité si yàlla def nag tey moom mënu ma def émission. may wax téléspectateurs yi ne leen téléspectateurs yi toujours avec Pathé Big Deal in the house ñun ñoo nga fa même ci top bi sax ubbi naa ko léegi pour sax toujours ngeen di bëgg rek di am leneen. am nag lu ma fi jàng si toile am na lu ma gis après suma technicien dina dagg lu bari dugalal leen waxtaan naa fekk doomi Chileno yi maa ngi filmer li ci dëkk bi maa ngi wax ak sénégalais yi tamit ki préparé pour ñëw Chile dinaa ko wax ni muy def ba dugg Chile bu dee am na li nga xam ne mooy kayit gi. tamit dinaa la wax lii ne Chile xaalis bi baaxul suñu xaalis yam waaye ñun ñoo tanele ñun li tax ñu tanele maanaam par exemple boo seen 1000 maanaam li mu mën a faj non seen 1000 la muy faj ñun suñu 500 wala suñu 400 pesos mën na koo faj maanaam ñu nekk ci crise bu metti Chile moom moo ci raw 50,000 pesos Chile na ngay yor lekk ko léegi. bi ma yeewoog léegi pour ñëw suma kër xarit bi nii mu may dikk 25,000 man 25,000 mënuma koo lekk Buenos Aires 12 jours 25,000 pesos barki Xaadimu Rasuul te ñoom ñaar ñoo yem mi ngi doon 9,915 kon lu ñu la fay delloo 85 moo tax ma ne yéen avec Pathé dina wër ci moyen yi li mu ko may fi mu mën a wër dem jëlee la fa ne jox leen ko àddiya ci la ne ngi nii du ma ne mu gondi kenn man de gondi wu ma man mi toog di wax ak yéen. dama fi ñëwoon am mission bu ma fi dox si woon mission bi jeex na ma ne naa fi jaar ci dëkk bi ñu naan Valparaíso fii ensemble bi ne fa la sama xarit dëkk moom laa seet si nii mais man mission bi ma fi doon dox pare na kooku man saa yu ma paree rek bu soobee yàlla damay woote rek ñoom ñu dagal ma bii avion bi ma dem ñibbi ma leen di wax nag ne leen ñu ngi jégalu bon chaque mardi bu ngeen gisul Pathé rek xam leen ne ci seen i mbir la ne am na lu mu dem gëstu leen ko. am na lu mu leen bëgg a leeral su dee ci lu baax da ngeen ko xam bu dee lu bon da ngeen ko xam ci leen nag li fi ne moom nëbbuut li ne fàng naa leen ko tegal ne leen li fi baax li fi bon moom moo fi ëpp waaw du jublukaay de nag wërsëg yamut sama waa ji nag moom far na basé nee na mi ngi fi gis boppam man moom la mu xam man Pathé de barki Serigne Bamba ba ma doon fay semaine 1 million de pesos chileno man bëgguma parce que seen gasto dafa seer dëkk booy toog benn bés lekk fi 50,000 te moo bu Argentine bi ñoo yem boo yónnee même chose. arrangé wu ma kon nag maa ngi remercier di leen nuyu di leen jégalu di leen jox daje semaine bee di ñëw incha allah am naa yaakaar bu dara fenqut maa ngi capital merci téléspectateur Big Deal avec Pathé sempre merci. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.